da laa sëyal ba àdduna bépp naan Boury Bathily dafa ñàkk fayda bi mu demee ba tey dikkul bi mu toogee ba tey jugul Boury Bathily day jur rek àdduna di ko xasee mu toog ni man lu ma am Balla Gaye ma ko gënal dama koy sëyal di ko jural doom barki Seydina Muhammad toog di la sëyal nag te yàlla rek tax Boury Bathily nit xamul lu mu ñàkk nit xamul lu mu am Boury Bathily man su ma ko jàppee mbaa ma xam ko ça à cause de yow la yow laa bëgg bu doon keneen ci internet bi li jëntiwuma ko faalewuma ko dewuma ci moom mais bëgg gi ma la bëgg barki Seydina Muhammad Rasulullah moo tax lépp lu takk ci yow ak ku la jege ak ku lay baaj a bëgg ku dëkk seen koñ sax wala côté bi mu jaar dama koy bëgg te sa jabar nit ku baax la Boury Bathily dama ko jàpp te yàlla rek tax barki Seydina Muhammad amul ku ko gën ci àddina Soumboulou ak Boury Bathily ñoo bokk nday ak baay waaye barki Serigne Touba Soumboulou ngeen xam waaye Boury Bathily nit gënu ko nit ku baax la man du ma seedeel nit loo xam ni nekkul ci moom ndax man sama ceeb kenn ñiinalu ko waaye dafa def ay geste noble yoo xam dama ko fekke Balla Gaye dafa daan ma dem këram man du ma bëgg nit ba wan ko sama cofeel mais Balla Gaye aw ma ci moom sago man na ñëpp xam ne Mame Ndiaye Savon koy teq ngemb ci àddina bëggu la Balla Gaye la bëgg te j'ai baissé mes mots su ma ci naree war baat barki Seydina Muhammad Rasulullah yàlla bu ma fanaan dama bëgg Balla Gaye gëmeewu ma Balla Gaye mais dama lay jox exemple dangaa daan ma ñëw sa kër ci laa xamanteeg Boury ci laa njëkk a gisanteeg Boury Bathily man ci àddina amul mbër mu mës a daan ma dem këram dew ma kër kenn ma daawal sama oto ñëw sol su boo jour boobu sax su fes laa sol ñëw gaare ma ñëw ñu yéegal ma nuyonteeg sa yaay kafanteeg moom foo ak moom reetaanoo nuyonteeg ñëpp Boury Bathily accueillir ma ndeysaan xamuma sax ci internet rek la ma xamee comme nii ci laa jàppanteeg moom ba tey damaa feebar ñëpp di ma seet sama feebar bi ci laa jàppee ñu bari ci laa bàyyee ñu bari te barki Seydina Muhammad Rasulullah man Mame Ndiaye Savon feebar ma tënk waaye bu dul feebar man nit ëpp ma ful la ci àddina du ma jaamu ku yàlla di bind damaa nekk ci ay tolof feebar yow woo nga ma Balla Gaye ne ma taneel yow maay ki lay ñaanal dinaa la ñaanal ñu kaf foo reetaan ci téléphone wi star waaye Boury Bathily dafa bàyyi ay yitteem ñëw seet si ma ànd ak say doom ndax xam na ni man dama laa bëgg te bi ma gisee say doom dama leen doon fóon parce que dama laa bëgg sama mbëggeel ci yow saa bu ma xëyee dama koy firndeel man awma ku may rus ci côté boobu man su ma xasee bëgg doomu aadama dama koy firndeel ba àdduna foog ni dara daa xew sama diggante ak yow man noonu laay bëggee doomu aadama jour bi muy indee sa doom yi fii damaa jàpp ci sa loxo doom yi ndax bëgg gi ma la bëgg ndax cofeel gi ma am ci yow ma feebar Boury Bathily ñëw seet si ma Mame Ndiaye damaa ñëw seet si la ñu ambiance kaf te boobu ñëpp a ngi doon wax naan diggante Boury Bathily ak kii dañoo tas bi mu ñëwee daf ma ne Balla Gaye barki Serigne Touba sa tur la fi joxe tabaski la yàggul ndax bi ma tanee yàggul man bi ma wéree këlañ ma tagul 1 mois damay jékki-jékki saa rek sama neer yi yéeg sama dof gi yéegaat may waxi dof délire te boobu àdduna bi yëpp a ngi naan yow ak Balla Gaye da ngeen a am problème Balla Gaye ak Boury Bathily dañoo am problème Boury Bathily bi mu fi ñëwee sa tur la ma jox Balla Gaye moo ne ma ñëw seet si la nee na ma ñëw seet si la jox na ma xaalis pour ma jëndal doomam yi ay dàll nee na ma jëndal kii li ku ne na jël li ko neex ma fay ko barki Seydina Muhammad te boobu rumeur yaa ngi daw waaye moom xëy na bi mu ñëwee rus naa wax ni sax damaa jóge kër Balla Gaye ma toogaat mu ñëwaat sama kër fëgg ma fii ci laa jëlee diw yi jox ko vidéo ko màggal gi damaa tëdd di nelaw damaa feebar màggal waa kii Mame Ndiaye nii duñ ma bàyyi ma fen biñ may génne sama kër màggal Touba dañ maa boot fuwa ma boot ñu yóbbu ma hôpitalu Jannatu clinique Jannatu fa laa entré ci màggal Touba gi waaye Boury Bathily lu mu xat bàyyi na lépp lu muy def ñëw sama kër Touba barki Seydina Muhammad maa ngi koy doog a ŋaan ci màggal gi ne ma côté bii laa dal waaye yow sama rakk nga te bëgg gi nga bëgg Omar moo tax foo ne ma fekk la fa ci àddina laa la wax de doo am ku gën Boury Bathily yàlla rek moo tax may wax ndax xam nga lu tax dégg na lu ne wax nañ ko lu ne tuumaal nañ ko lu ne def nañ ko lu ne jëf nañ ko lu ne
mu toog di la sëyal te yàlla rekk tax mu toog di la sëyal te yàlla rekk tax ni doonul dox ba tasanteeg buri bàcc bi sagalal sa jabar ji fu mu nekk demal nga jëli ko raamal ko sukkal ko ndax doo am doom yu mag yi mu la jural muy Mouhamed nii te nit ku baax ngay sëyal nit ku la bëgg seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel maa gën a tuuti ci da wax dëgg waaye man dama laa bëgg duma la jay barki Seydina Mouhamed dama laa bëgg duma la jay man duma bëgg nit di ko sonal maa ma koy woo chaque minute naan ko Balla Gaye lii wëg lii wëg lii waaye bul def loolu fereel man yéex naa xam li xew direct naa nii ba toog ba pare dama direct nii ba toog ba pare direct naa nii ba toog ba pare dugg ci internet bi wéeru gis muy wax su ma paree ci yow Balla Gaye damay ñëw ci buri bàcce bi buri bàcce lu loolu nit xamalul woon ci àddina du tey la koy xamal dangaa raxas say kaas lenkali ba mu set nga taaj réew mii dignité fulla fayda personnalité bu la ko nit yàqal ci àddina sa dignité fulla fayda personnalité bu la ko nit ñëpp la nawloo ku la xas mbaa mu commentaire ne la kenn nawloo woo la boo amee fit génn ne ko waxoo dëgg ñëpp a ma nawloo sëykat nga doomu sëykat nga ba nga toogee ba tey jugo yaa ngi sëy lu neex lu am jom demoo dikkoo bu soo fay même boo jotee teeg ak moom bu la naqar jotee see sax boo taalee sa laaj fay bu la fekkee nga taxaw toogal bu la fekkee nga tëdd jugal taxaw yow garmi nga nit mënu laa xas fii ci réew mi ndax bi sëy jotee danga ko sëyal bi tarbiyu jotee danga ko tarbiyu bi am doom jotee danga ko jural ay doom man lu ma bëgg-bëgg Balla Gaye day dégg dëgg man kafeewu ma kuy toroxal jigéen kafeewu ma ko barki Seydina Muhammad Rasulullah faari si gaynde yi dëgg du ñu def dara seen jabar yi ñu leen naqar jabar nawle la jabar nawle la jigéen dañ koy teral dañ koy sagal dañ koy siggil bu la daraay àddina jaral lenn ci àddina sa palmarès rafet na ba pare dara mënu koo yàq Balla Gaye palmarèsam rafet na ba pare dara mënatu koo yàq ci àddina doomu Double Less lay dégg ba koroog yombal xiyaam doomu Casamance moo fi daan diw man bu takkoon ngemb chaque jour ñu di ko daan bëgg naa ndax moo ma njëkk a jox ay mbégte jox ma roi des arènes ba koroog yombal xiyaam bu bàyyi woon mbër mbaa muy bëre ba léegi ñu koy daan chaque jour moom laa bëgg te moom laay àndal ba koroog yombal xiyaam mbër moo ma tegal bëgguma Balla Gaye rek laay wër mais nag ça suffit enough sa jabar ji bu ko toroxal jabar ju baax nga am ku gën ku toog di sëy rek te yàlla rek tax kenn musu ko dégg ci dara musu la weer musul wax ju ñaaw mujul jëf ci internet bañ na ko ba nee nañ dafa pànk dafa bëri histoire maa ngi moom a yem pangalanga la kenn du ko yem waaye nit ku baax ngay sëyal nit ku baax ngay sëyal ku la daraay àddina jaral dara tey nag ma wax leen benn affaire pour ngeen xam ko jantal meen dëgg day téye aawaam jantal meen dëgg day fonk aawaam jantal meen dëgg day wet aawaam jantal meen dëgg du toroxal jabar rawatina nag ki nga xam ne mooy sa première jabar nga tuur jumba xam mu jural la ay doom kooku mënoo am lu ko sut ci àddina barki Seydina Muhammad amul lu ko sut nanuy sagal sunu aawa yi di teral sunu aawa yi aawa sonn na de ma chérie ku sañoon tey fooy sëy doo fa jóge ku sañoon tey fu sa biir tuuru mbaa sa butit wadd fa doo fa jóge yàqu de barki Seydina Muhammad Rasulullah aw ma ak yéen boo seen réputation mi ngi bëgg a yàqu parce que mënuma comprendre ñëpp ci àddina koo wax mu yor application yàngoo ci téléphone am yor application bi boo demee toog sa kër soo waree génn da ngay bës yàngoo oto bi ñëw waaye léegi lu tax ngeen boole ci violent di dóoree mel ni ku dox bu fekkee yow mi nga xam ne yaa yor service wu yàngoo yaa ngi may dégg bu yeboo nga jug ci say ci ñi nga xam ni ñoom ngay liggéeyal ñoo jël seen oto indi ko ci sa application
violent nañ agressif nañ Yango bu njëkk ba danga koy jël doo am problème mu àddina dañuy ñëw gaare yóbbu la ba fi nga jëm waaye nga yeb doomu aadama mu ne la fii duma fi wàcc fële laay wàcc waa kooku yorul xaalisam di fay mu ne la fii laay wàcc nga génn ci oto bi ñëw fekk ko fi ci ginnaaw oto bi xot ko dóor ko dóor yu metti toj démminam Bébé Ñas mi kan la joteel yéen agressif ngeen de waa Yango lan la wax fa dëgg yàlla macriture oto bi laa leen di jox génne ma macriture oto bi génneel ma macriture oto bi ndax ay wax rek doyul mun ngaa wax ba pare ñu ne day sosal waa Yango da ngay génne macriture oto bi yow nga yeb nit fii sama buntu place employé yoo xam ne jotewuñoo kenn dara dem ak ñëw liggéey mu ne la wàcc ma ko ñu ñoom Siteu fii dafa lëndëm fii wóorul fee laay wàcc nga génne ci sa kanamu oto tëj sa kanamu oto fekk ko ci ginnaaw oto bi xoj ko dóor ko ba mu bëgg a dee ba toj gémminam ci waa Yango ci ñoo xam ne yéen a jël seen application bi dugal ko ci internet bi ne da ngeen di liggéey nit ñi xool seen application bi mu nooy neex fi nga toog ngay toog kii dépôt kii leen ñu ñëw yóbbu la fi nga bëgg a yóbbu nga fay mën ngeen a boole liggéey ak tàng xol jàpp nit ñi di dóor mbaa di bu nu xataal nit ñi mbaa di leen saaga ay ndey lii day yàq seen liggéey ak ku mu mënti doon bu doon yewit ñu wax la ko commentaire yaa ngi nii taxaw waa Yango léegi ñàkk nañu kersa teg ci violent bu ngeen ko defoon keneen sax duma met sama biir place jàpp nit ñi di dóor yéen a jël seen application dugal ko ci internet bi nit ñi jël seen application daal di koy télécharger man damay toog fi ma toog naan leen Yango moo gën a yomb moo gën a neex moo gën a nooy dangay toog fi nga toog bu fekk la fi yóbbu la ba fi nga bëgg a ñibbi waaye nit ki daa yor xaalisam di ko fay compteur la wala du compteur la wala waxaale application la danga koy demander léegi application moo la naan temps ngay fay di moom moo la naan temps ngay fay yow ngay yóbbu nit ki eggagul mu ne la bu ma yóbbu fii nga may yóbbu waa loolu lan moo ci jar ubbi ca bi kanamu oto ñëw fekk ko ba ci biir ginnaaw oto bi xot ko di ko dóor te man dama ne ko wëral rond-point moo gën a wóor ndax fee day am ndox te yaa ne sa oto bi du jaar si ndox mu ne ma tëjal ma sa làmmiñ fu ma neex laay am ci Yango jabaate ngeen de wax fa dëgg yàlla léegi nag yow mi nga xam ne yow yaa moom Yango dama lay alerte man sama entreprise bi du ma nangu ku ko yàq parce que damay liggéey ci laay daan sama doole ci laa yore sama ndey ci laa yore sama baay yor ci samay rakk yor ci samay mag yor ci sama famille yor ci képp koo xam ne da cee xaj seetaatal sa application bi seetaat ñan ak ñan ngay jël nga ñu violent jël nga ñu yabaate jël nga ñu mën lu ñaaw ndax damaa xam ne nit jël la jël bés application bi nga ñëw gaare ci buntu place bi mu dem yóbbu la mu ne la bul jaar ci koñ bi dafa am ndox wëral rond-point bi nga wàcce ma bu ma wàcce ko ñu Siteu dafa lëndëm yóbbu ma beneen côté nga wàcce ma nga jàpp ko dóor ko ba toj gémminam fan nga ko teg waaye bii violent fan la am ana jigéen ana góor sax di dóor jigéen góor du dóor jigéen jox ma am macriture oto lu mu tudd Bilaa Ndiaye la tudd. Bilaa Ndiaye la tudd waru woon sant Ndiaye sax. ma macriture bi. DK. 27. 40. BZ. sama mbuus bi. Pose 308. Pose 308 nga yor. Pose 308. Bilaa Ndiaye. dangaa laalaake. waroon ngaa romb dem dóor keneen waaye bu sama xale nga jàpp dóor. mbuusu yéreem bi ak kii woon. lan la yóbbu. mooy kii mbuusu yéreem bi. sa mbuusu yéreem sa décoration yi mën a mayam yooyu la yóbbu ba pare nga am fitu yóbbu ay bagage am na yoo xam ne dafa ñaaw bu ko nit mënee sax war koo bañ wax fa dëgg yàlla ba pare nga dóor ko ba pare yóbbu ay bagage am ci Yango arrêté leen ngeen yam yow mi moom Yango bu fekkee yaa ngi may dégg boo ma déggul international ay wax boo ma déggul say famille dinañ ko dagg wala ku la xam dina ko dagg wala sa mbokk dina ko dagg wala sa doom dina ko dagg dañ lay yàqal bul joxe numéro parce que joxe numéro jàmbur wu kiiwul deli la loolu kenn du ko def mais joxe otoom joxe marque oto bi joxe Yango bi ndax waa Yango bi ma leen fi waxalee lu baax dañoo jël fleur jël xaalis xaw ma lan ak lan ñëw indil ma ko ba fii kon donc bu nit amee lu ko naqari mun jóge ci sama place bi te man may toog di leen waxal lu baax am naa droit ma yéene ko fii ñëpp di ko dégg duma leen ne Yango wóoratul ndax ñay baax ba tey ña ngay baax nga yor Yango ba tey riis diñ yërëm jigéen ña ngi koy yor am na Yango yoo xam ne boo leen jëlee dañuy ñëw ba gaare waxtaan ak yow kaf ak yow
taalal la crime wàcce la ci sa buntu kër xuloowuñu xeexuñu reyantewuñu mais ñi nga xam ne dañoo am violent génn leen ci sa yàngu ndax dafa am genre borom taxi yoo xam ne ay bandi lañ ay woyu lañ tàmmuñu liggéey violent la ñu def ñeme dóor jigéen toroxal jigéen Balla Gaye yow tey di nga jot ñaari kilo may ma ndox ma naan ba pare dama ko sax xool waaye xale bu réglé xale bu yaru xuloowul xeexul waxul ci internet kaful coowul vocal sax bu koy def doo dégg voix am sama doom yi bëgg a fitnaal Fatou Diaw dama sax jaaxle wax fa dëgg yàlla yéen sax ay joolaa ngeen ñibbi nag ca joolaa ya ñëpp noppalu nag wax fa dëgg yàlla yéen ay joolaa la kii kaw la kii Touba la dëkk moom xamul sax ay problème ak yooyu wax fa dëgg yàlla barke Seydina Muhammad Rasulullah du ma nangu ku ko fitnaal xanaa ñu jël sama bakkan xanaa ñu jël sama bakkan bi bu ñu jëlee sama bakkan bi nag moom su bis bu ma deewee nag ci kaw yàlla na yéex bu leen neexee ngeen fitnaal ko de takk buum ci baatam xëcc ko ne ko Fatou Diaw ba mu ne la nga xëcc baatam ci buumam wala nga def ko lu ko naqari waaye fekk maa ngi dund ci sama kaw suuf si maa ngi dund am nday am baay yor voix normale yow ba pare yor sama bakkan bi di nooy barke Seydina Muhammad Rasulullah duñ ko fitnaal xale yi sama doom yi dañu fitnaal sama doom jële Fatou Diaw jotewul ak Fatou Diaw bu doon beneen xale sax duma wax waaye day ñëw di ma kalaame maa doo wax ci ñi maa bu lekk sax bu ko yoree balaa mu koy lekk sëñ Fall di ko fitnaal du ma ko nangu de kafeewu ma ko sax loolu moom xoolal sëñ Fall man dama la bëgg de sëñ Fallu laa la bëgg de sama sëriñ kafeewu ma sama sëriñ barke Seydina Muhammad ba pare bi mu ñëwee léegi ni kalaame ma dama koo ñoddi ba ci jërësiñ ba teg ko mu toog ma ne ko xam nga ni man maa gën a baax ci àddina mu ngi may dégg du ma fen ci kanamam maa gën a baax ci àddina kafeewu ma lii waaye Fatou Diaw mi dama bëgg nga bàyyi ko mu am indépendance nii ngeen koy def neexuma barke Seydina Muhammad yéen ngeen nekk ñaar bokk ndey ak baay kii benn la bokkut ak kenn ndey ak baay ngeen bëgg ko fitnaal yóbbu fitam laa ilaaha illallah xanaa kon day fekk rek malaaka bi ñëw xanaa day fekk malaaka bi ñëw xët ma wala mu fëkk bunt bi ñëw fekk ma ba ci sama néegu climatiseur fekk ma fa wax ma ñaari laa yóbbu ma root ci sama ruu gi amul problème mën naa kaa muñ waaye deful leen waxu leen jotewul ak yéen dara ñu fitnaal ko may ñu ko jàmm may ñu ko salaam yéen ñaar ngeen bokk ndey ak baay ba ko sototoo laa ilaaha illallah sama karaw bakkan la kafeewu ma ko sax ku ko bëggul bëgguma la ku ko lijjantiwu ma la ku ko faalewul faale ma yéen da ngeen di topp si da ngeen di topp moom day jiitu yéen ngeen topp ci ginnaawam waaw kay xam nga ni kuy directal doomam du bàyyi kenn kuy directal doomam du bàyyi kenn sëñ Fallou la ak Abi ñoom ñaan ñoo bokk ndey ak baay kii moom dong ak baayam ak ndeyam ñu bëgg ko fitna sonal ko witt may ñu ko jàmm may ñu ko salaam di ko torturer xale bi nga xam ne daa juddu indilu ma benn problème tëwuma demul dikkul fu muy dem na yaay maa ngi dem bu ñëwee toog ne maa ngi toog lekk sax bu ko waree def soo jëndul lekk jox ko du ko lekk papa daam laa ko dénk papa daam moo koy jëndali jolof ci kër wala mu jëndali ko sax lu mu lekk mën naa toog suba ba jant soow li jënti xuloowul xeexul rayantewul dóorantewul ay jaasu rek la yaru sama body sax bu koy sol dina ma ne maa ngi sol sa body yaru rek la am personnalité xuloowul xeexul deful dara waaye ñaar bokk ngeen borom boo fi wax fa dëgg yàlla ngeen bëgg a yóbbu fitam bi yóbbu fitam bi daf ma metti de ak mu maa metti ni ko def damaa metti de mooy moom sëñ Fallou moom xam naa ni moom fii ba weer du defati ab sëñ Fallou du defati Fatou Diaw dara ndax dama ko yóbbu ba ci dërë siñ ba poñe ko parce que Seydina moo gën a sonal Fatou mais bi ma taa maa séeri sax tane na mais kii moom dafa capable sonal abi Fatou Diaw may ko jàmm dama ko yóbbu ba ci dërë siñ bi poñe ko ni ko kafeewu ma sax lii wax fa dëgg yàlla munuma jur Fatou Diaw mi mu njëkk leen a judd nekk ci jàmmam nekk ci salaamam sonalu ma Fatou Diaw ku sax boo ko changé lul woon du jooy ku wax lépp ku ne yow yaa ko cat demul dikkul waxul jooyul coowul yéen ngeen xam ne di ngeen laaj boisson di ngeen laaj meew di ngeen laaj 1000 francs di ngeen laaj 2000 di ngeen laaj 3000 di ngeen laaj 4000 Fatou Diaw mi barki démboo Njaay xaalisu luyaasam la dem defaree palaasam ba dem ba ci nijaay ne ko xaalis bi ñu ma fayal luyaas këram gi ma ko wutal nañ ko jox ñu jox ko ci la dem jënd ci ay ya muy def ci palaasam beeg pédicure yeeg manicure ndax bañ maa laaj sonalu ma
mar naan sax bu ko defee su frigo ba amee ndox soo ko may ndox mu naan du naan fi mu toog lay def sonaluma ci dala mayuma jàmm yéen nag ngeen doon ay joola ah bëri histoire bëri problème doo leen ñibbi dégg mu nekk xale bu baax xale bu gën xale bu riis moo tax fan yi yëpp ba nit ñi di ma tage naan Ami Ndiaye ak Coumba Dia dañoo jote ku nekk ñu ngi wax Mame Ndiaye Savon ku ne di woo joxe sa version commentaire yi ku ne di commentaire damaa xool ne pat ndax Coumba Dia sama rakk la ñun ñaar ñoo bokk nday ak baay yabuma lu toll ni tarafatal ay ni ba taxaw ci internet di wax kii que ce soit barki Seydina Mouhamed kon ma fekk ba kër yaayam moom xam na ma bu baax a baax kër yaayam laa ko fekk lijjanti ko sama rakk la moom ak Ami Ndiaye du combat li ma ne Ami Ndiaye mënoo fee jëlee Coumba Dia mënoo la fee jëlee lii ma wax nii moom laa wax ci internet bi moom laa wax sama kanamu yaay moom laa wax ci kanamu Coumba Dia wax ko ci kanamu Ami Ndiaye ndax Ami Ndiaye doom la Coumba Dia rakk la Coumba Dia sama rakk la ñoo bokk nday ak baay barki Seydina Mouhamed bu ma tooñee léegi du ma ko defanteeg moom ci internet ca kër ga laa koy fekk te bu ma demee maa ko mën maa ko ëpp doole maa ko dàq xeex bu ma ñëwee yaayam day tëj buntu yi barki Serigne Touba ma fëgg buntu yi mbaa ma tëb miir yi bandi laa wayu laa dama yàgg a xeex bi may xeex benn xale xeexul tubaarikàlla macha allah ñoom ñaar ñëpp kenn tawuma ci yaa ngi dégg ay xale lañ xale yu baax xale yu ma jàppale Coumba Dia mi ngi jaay bi muy jaay ci internet bi man maa gis li muy jaay di sonn guddi gi su ñëwee di ma xëy si su ma ko joxee salaire mu ne ma duma la fayeeku su ma joxee Coumba Dia salaire mu ne ma maam ma ne ko mu ne ma duma la fayeeku sama mag nga yaa ngi dégg damaa ñëw di la jàppale te yàlla tax ba ci weer bi passé bi ma ko joxee salaire dafa ma delloowaat enveloppe bi ne ma maam Ndiaye ma ne ko mu ne ma duma la fayeeku sama mag nga yaa ngi dégg waaye gor gu ne gor nga te ñaari goro ma jur ma juddu ñetteel leen ma gis mu yor ay doomam yi war a liggéey ma ne ko Coumba Dia mu ne ma ne ko arrêteel xëy bi ngay xëy fii nga dem di dëggal sa bopp ci internet bi loo am nga jaay bu dee juróomi dërëm na la doy lu dul sa ñaq bu ko soxla te bu soxla woon ay millions su ma ko àbbee wala mu ñaan ma ko ma may ko nag ndax kaay ba may xëy di liggéey ñoom ñoo ngi tëdd di nelaw tubaarikàlla macha allah li ma ne TikTok bi ma fiy ñëw ne leen nañu sànnantey xeer damaa toog ci ay xeer yu baree bari jalu xeer laa toog bi may dugg ci TikTok bi fekk na ma fas samay millions barki Seydina Mouhamed man duma combine bëri xale du giiranteeg man mbagg ci àddina ku giiranteeg man mbagg barki Seydina Mouhamed da ngay surux barki yonent bi nag yàgg nag daar mbaa mu metti mbaa mu naaj barki Serigne Touba Mbacke yaa ngi dégg kon kii doom la kee raq la kii doom la kii raq la te ñoom ñaar ay xarit lañ ay xaritu benn bakkan lañ Ami Ndiaye li ma ko wax ci Coumba Dia bu ko defoon barke Serigne Touba seen diggante du egsi fii barke Alxuraanu Karim mais comme ñuy wax ñoom ñoo xamul kii sama doom la deret la sidit ak piir bu dagg comme nit ñi naan kii sama doom la rek di ko wax ni di ko wax ni rek pour live déedéet sama doom la barke Seydina Muhammad te li tax mu doon sama doom moo ko liggéey ci biir place bi bu ñëwoon di ma jaay reewande ma wan ni ko maa la gën a réew ndax bi may liggéey xale liggéeyul bi may cekkate xale cekkatiwul ba may solu xale soluwul ba may doon bandi xale doonul bandi ba may koobatu xale koobatuwul barki Allaaji Fall Mbàkke man xoolal dal jóob sàngmaar fukki pénc ak juróom-ñaar dara jaaxaluma dara jaaxaluma ku ne ànd naak moom barki Serigne Touba dama daan ànd ak ay dëmm bu guddi jotee ñu teg seen cin teg ay tànk di ko muusal ma jàkkaarloog ñoom ñu dem jëndali leen carbonate ñoo jox leen ma ànd ak ay vampire bu guddi jotee ku ne génne sëy bañ ma jàkkaarloog ñoom sol ma mi ngi toog di sëyam bi mu ñëwee ci man ba tey bi ngi sëy teg amul kenn kuy taxaw ci àddina ne Ami Ndiaye man maa ko booleeg Mame Ndiaye Savon Ouest Foire laa doon ubbi mu woo ma téléphone damaa bëgg a liggéey si yow laa bëgg jox ma yaayam tamit dox ci tànku yu rafet ne ma Ami Ndiaye ngi newoon bu dundee dundal la bu deewee deewal la ay yaxam laa la laaj mu taxaw ci àdduna bi ñëpp taxaw mu ne nooy bi bu doon benn nooy ma nooy jee ko Pikine kër Mame Ndiaye Savon kër Mame Ndiaye Savon kon kooku du ma gën a gore bu ma tooñoon léegi ma tëggal barke Seydina Muhammad wayu laa bandi laa gajageer laa lu ñuy nawee doomi dëmm ak góor jigéen yëpp a ngi ci man ndax xam nga ni ku mën a ànd ak dëmm ànd ak góor jigéen ànd ak vampire ànd ak rab ànd ak ay jinne ànd ak ay dëmm kon kooku mën ngaa ànd ak ku ne yaa ngi dégg waaye tubaarikàlla maasàllaa sonalu ma su ma ko meree day dof Ami Ndiaye su ma duggee ci bureau bii nii léegi daan ne salaamaaleykum romb ko fi day sëmb ay rombañam day jooy ba guddi tànk indiwuñ ko ci man te buñ ko indee ci man day sukk samay tànk ma wax ko li ma naqari mu baalu ma àq jëndewuma ko kenn ci àddina
jëndewu ma ko kenn bañ na ko ba ku ma xool ci moom danga may mere barki Seydina Muhammad muy sama yaay xam na ko ci man muy sama baay xam na ko ci man muy samay mbokk samay rakk sama ñëpp ñoo ko xam ci man barki Serigne Touba Mbacke te nag moom moo ko fi liggéey su ko fi liggéeyoon waa mu def ko fi duma ko wax ndax man Amy Ndiaye mii man duma emprunté jeeg duma ko sol samay maas man amul ku ma ragal ci kaw àddina barki Seydina Muhammad del joon sàngmaar fukki penc ak juróom-ñaar amul jeeg buy taxaw ci àddina ne sama kër lay fëgg bu 2 heures ne dafa bëgg a lekk wala mu bëgg a naan ba ñaa ko ba xale yi bu daan jënd benn slip 100 francs marché dimanche 12 laa daan jënd 1200 barki Seydina Muhammad Rasulullah dignité ful la fayda personnalité mi ngi ci man waaye nit wax sa baaxu mbaay waa ñëwut ci sa mbaax dara xale bu baax la xale bu riis la xale bu gën la xale boo xam ne xaw ma soxlaa damay woo yaayam téléphone ne ko problème boo leen am seen kër wala ngeen soxla dara nga woo ma yaayam ne ma Amy Ndiaye du nangu loolu ma ne ko yow amal ful la bu dara xewee nga woo ma waaye Amy Ndiaye deret ju gis di nga ci man moo ko tënk xaw ma soxlaam xaw ma lu mu bëgg xaw ma lu mu manqué xaw ma lu mu ñàkk barki Seydina Muhammad du ma ñaan Amy Ndiaye du ma ñaan man maay toog rek ba xam ne war naa koo may ma may ko barki Allah ji Fallou Mbacke place bi dignité la fi toogee ak fulla ak fayda yéen xam ngeen ni man Mame Ndiaye Savon du ma waxal nit ci àddina lu ma defalul parce que xam nga lu tax li nit di bëgg ci nit muy facilité yàlla may na ma ko su ma taalee sama laaj bi su ma nee dama ne xale yëpp ay toog di ma déglu barki Seydina Muhammad ku doon dem marché da ngay def nii ku doon tëdd da ngay teg ci sa wet ba pare teg ci yokk ko ba 100 toog di déglu xam ne li may wax dafa intéressant barki Seydina Muhammad xale bii xale kase la demul dikkul samay loxo la yam su ma ko meree du lekk du naan du añ du reer barki Serigne Fallou Mbacke te rëccuwuma li mu dugg ci sama place bi mu nekk xale bu baax xale bu gën xale bu riis moo tax fan yi yëpp ba nit ñi di ma tage naan